loolu suñu borom jéggal leen am nañ ci yàqin ndax nuñ demee donc ñëpp gis nañ ne fan yi taw boo xam ne bu mag bi am Touba ba tax mu am ay quartiers yu bari ay bërëb yi inondé bi mu amee aussi kilifa yi ñëwoon nañ fi ndax ministre de l'assainissement ànd nañ ko ñu xool mu ñëw aussi ñëwutoon ak loxo neen am jàppale boo xam ne aussi def nañ ko askan wi mais suñ toogee ñaari fan nag ñu ngi ko doon coordonné mais dina baax képp koo xam ne ñoo ko seq ñu daje xool fan lañ ci toll donc mun nañ ne donc jéego yi am na ndax situation bi na meloon ak léegi tane na ndox mi ba léegi nag du ma ne jeex na mais des na lu bari waaye dina baax nag ñu daje waxtaan xool fan lañ ci toll ak nan la ñuy def pour mun ko accélérer ak nan la ñuy mën a waajale également jafe-jafe yi nga xam mën a nekk suñu kanam ndax nawet bi jeexagul ci loolu nag si lañ xool ñaari fan benn bi te moo xam ne moo gën a jàmp mooy fexe ba génne ndox mi ci kër yi ak ci mbedd mi su loolu moo tax ñu wax ne nañ gën a dooleel également pompage yi et su boobaa également Senelec jox nañ ko ndigal mu xool tension yi nga xam ne parfois day indi di jafe-jafe sapeur pompe ñu réglé ko pour en lieu place moto pompe ñu def électro pompe ndax moo gën a gaaw mais beneen bi également te loolu am na ba pare mooy moto pompe yu bari yoo xam ne dañ koy yox askan wi pour ñu génne ndox mi ci kër gi soo ko defee sapeur pompe yi génne leneen li nga xam ne aussi waxuñ ko sax si nasaraan mais lu am solo la parce que am na site yoo xam ne doo am foo koy pomper ba tax na camion hydrocureur rek moo ko mën a def ñu rafet bu baax DPG yi indi na tey ay camion hydrocureur pour que ñu mën a génne ndox moom ONAS également engagé wu na ne dina indi am na yeneen partenaires yoo xam ne ñi ngi indi mais loolu yëpp ay ji dañ ko war a boole na mu nekk benn doole soo ko defee suñ songoonoo benn bërëb rek suñ ko jeexalee ñu dem ci feneen te am naa yaakaar tàmbali na ndax tey ji camion yi nga xam ne DPG indi na ko ñi ngi dem ci benn site di ko wàññi te am nañu yaakaar suñ ko defee loolu dina tax yenn bërëb yi nga xam ne amul déversoir ñu mën leen génne ci ndox mi leneen rek mooy fexe ba nag loolu ñu mën koo lëkkaloo bañ kenn ku nekk solo ko di def te loolu mooy solo réunion bi mooy également moo tax ñu demandé sous-préfet bu Ndaam mu jiite benn état major ànd koog service technique yi ànd koog également ak partenaires yi nga xam ne ñi ngi appuyé te kilifa diine yi désigné leen ci biir lu mel ni Daaru lu mel ni Touba ca kanam lu mel ni également Hizbut Tarqiyyah su ko defee ñu àndandoo ko donc am nañ ci yaakaar suñ ko boolee suñu borom mën a jëmal ci fan yi néew ndox mu dina génn Touba beneen bi nag mooy jàppale bi nga xam ne moom nañu war a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndox mi tey ñuy rafet bu baax li nga xam ne suñu Muntaxa Mbàkke def na ko di ko ñaan suñu borom yàggal fi lool muy enveloppe 200 millions yëkkati na dugal ko ci pour jàppale également mais état du Sénégal ma desul ginnaaw ndax fi mu ne nii moom la ñuy xaarugum ni ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllu woowu mi ngi ci yoon wi incha allah di ñëw Touba ànd ak ministre bi nga xam ne moo yore wàllu wér-gu-yaram te ñaari rek mooy ñaari fànn yi te am nañu yaakaar ñoom it dañuy jiitoogum dinañ indi loo xam ne état moo ko def pour accompagner également dynamique ndax également lu moo ci li si des rek mooy recasement yi ñu fexe ba également toppatoo seen i wér-gu-yaram te loolu jox nañ digal également ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te yore wàllu wér-gu-yaram notamment ñu mën a prévenir yenn jàngoro yi te service d'hygiène également sas nañ ko ne su évacuation yi pare rek mu dugaat ci kër yëpp pompé leen su ko defee incha allah am nañu yaakaar ne ñoom nañ dellu seen kër ci jàmm salaam incha allah naa ne xaalis ba si jiit muy xaalisu sëñ bi te gëm nañu yaakaar ne xaalisu sëñ bi donc ab taalibe wala keneen amoo yaakaar ne dañ ci def na ko soo ko dooliwul doo ko wàññi mais nag du tere nag sas nañ leen ndax du boobu xaalis kese mooy dugg état dina indi appui yeneen bonne volonté ñi ngi indi mais loolu commune bi également dugal na ci loxoom ndax maire nee na joxe na pratiquement 60 millions ci biir loolu yëpp suñ ko boolee nag après ñoom ñooy toog recensement bi nga xam moom nañu war a def pour xam ñan ñoo ne ci ndox mi soo si des après ñu xayma soxla yi mën a nekk ci dund mën a nekk produit d'hygiène mën a nekk leneen loo xam ne aussi pour defaraat seen dëkkuwaay mais loolu ñoom ñoo koy waxtaanee seen biir xool ku nekk li nga xam ne moom nga yàqule nan ngay mën a accompagner te li gën a leer su jeexee war nañ mën a def rapport xam ne xaalis bi ñu jotoon nii la toll nii lañ ko dépensé te loolu sa fonaa dinañ ko defal sëñ bi ndax sëñ bi li ñuy liggéey moom la ñuy defal sëñ bi ndax moom njabootu ñëpp mais également état au devoir de redevabilité war nañ yaakaar ne su war jeexee rapport sa rapport waaw xam nga loolu bu daaw beeg bu daaw jéeg bi moom xayma woon na ko ba pare donc loolu foog naa ne xaalis bi xam nañ nañ la toll la ci des rek ONAS mooy ay procédure financière ba am nañ yaakaar ne ci fan yu néew nañ leen fay léegi nañ nag ren tey aussi ndox mi ki loolu lañ doon bañ démb ba ñu soo xoolee li ci ëppoon ñu ngi ko doon yóbbu ca carrière ba pour bañ mu déborder mais gis nañ ne ndox mi muy jëlu dafa bari mais information bu ñu jot la wax nañ ONAS nañ dem xool ko su laajee tamit ñu xaymawaat ko ñoo xam ne bi jiitu mooy fexe ba ñu jotoon daaw ñu jox leen ko nee nag su dee yàqu-yàqu am na fañ jaaroon la ñu jaaraat rek dañ ko xayma mais c'est une situation exceptionnelle donc situation exceptionnelle moom mooy ànd ak loolu kenn ñaanu ko woon mais nag bu tere nañ ko xayma xool incha allah rabbi danañ def ko incha allah